ومن يخاف من لجج النيران فليركب السفينة الأمان. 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 إنما الأعمال بالنية ونيتي التبرك بساداتي. الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباخ. الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباخ. الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباخ. لا يموت أبدا وهو رحيم لشفه خلاء. وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام. وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام. jazaaka yow sang bi ñu ngi lay siyaare loo ndaam ndax yaay ki taax ba nu xam kuy maam Sëriñ Mbay Lo. jazaaka yow sang bi ñu ngi lay siyaare loo ndaam ndax yaay ki taax ba nu xam kuy maam Sëriñ Mbay Lo. way naa sëñ Cheikh Waliyo tey bàkku mooy ki ko jar yàlla ko jox li mu yor ak maam ja sëñ Mbay Lo. le 28 baa ngi ñëw téeméeri at yi mat na ñu wan sa baax àddina ñu xam ko loo yell na. le 28 baa ngi ñëw téeméeri at yi mat na ñu wan sa baax àddina ñu xam ko loo yell na. téeméeri at yi fi def njaboot gi sooyu nu loo ngir maa ngi jëm ca kanam sa baax ka lañ doyloo. téeméeri at yi fi def njaboot gi sooyu nu loo ngir maa ngi jëm ca kanam sa baax ga lan doyloo. yow lanu am àddina yow lanu am laaxira sun xol yi yaay ki ko fees nda yaa di jaw falfara. Cheikh Ibra nee na la waaw Cheikh Bamba nee na la waaw yàlla ak yonen ba ni waaw kon am la moo gën a gaaw. Cheikh Ibra nee na la waaw Cheikh Bamba nee na la waaw yàlla ak yonen ba ni waaw kon am la moo gën a gaaw. jazaaka yow sang bi bur yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndaam ngir maam Sëriñ Mbay Lo. jazaaka yow sang bi bur yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndaam ngir maam Sëriñ Mbay Lo. jazaaka yow sang bi bur yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndaam ngir maam Sëriñ Mbay Lo. innamal a'maalu binniyati ونيتي التبرك بساداتي. الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباخ. الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق.
alhamdulillahi xadimul baaxi sil aradina sabxi wa tibaqi waayun laa yamuutu abada wa huwa rahimu li subhi xada wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam innamal a'maalu binniyati wa niyyati tabaruku bisaadaati alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi waayun laa yamuutu abada wa huwa rahimu li subhi xada wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam innamal a'maalu binniyati wa niyyati tabaruku bisaadaati alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi waayun laa yamuutu abada wa huwa rahimu li subhi xada wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam innamal a'maalu binniyati wa niyyati tabaruku bisaadaati alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi waayun laa yamuutu abada wa huwa rahimu li subhi xada wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam innamal a'maalu binniyati wa niyyati tabaruku bisaadaati alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi alhamdulillah xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaqi waayun laa yamuutu abada wa huwa rahimu li subhi xada wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salaatu wa salaami ala nabi mustafa al-humam innamal a'maalu binniyati
ونيتي التبرك بساداتي الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق لا يموت أبدا وهو رحيم لشبه خدا وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام إنما الأعمال بنيتي ونيتي التبرك بساداتي الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق لا يموت أبدا وهو رحيم لشبه خدا وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام إنما الأعمال بنيتي ونيتي التبرك بساداتي الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصبح والطباق لا يموت أبدا وهو رحيم لشبه خدا وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام jazaaka yow sang bi ñu ngi lay siyaare loo ndaam ndax yaay ki taax ba nu xam kuy maam Sëriñ Mbay Lo jazaaka yow sang bi ñu ngi lay siyaare loo ndaam ndax yaay ki taax ba nu xam kuy maam Sëriñ Mbay Lo way naa sëñ Cheikh Waliyo tey bàkku mooy ki ko jar yàlla ko jox li mu yor ak maam je sëñ Mbay Lo le 28 baa ngi ñëw téeméeri at yi mat na ñu wan sa baax àddina ñu xam ko loo yell na la 28 baa ngi ñëw téeméeri at yi mat na ñu wan sa baax àddina ñu xam ko loo yell na téeméeri at yi fi def njaboot gi sooyu nu loo ngir maa ngi jëm ca kanam sa baax ka lañ doyloo téeméeri at yi fi def njaboot gi sooyu nu loo ngir maa ngi jëm ca kanam sa baax ka lañ doyloo yow lanu am àddina yow lanu am laaxira sun xol yi yaay ki ko fees nda yaa di jaw falfara Cheikh Ibra nee na la waaw
Cheikh Bamba nee na la waaw yàlla ak yonen ba ni waaw kon am la moo gën a gaaw Cheikh Ibra nee na la waaw Cheikh Bamba nee na la waaw yàlla ak yonen ba ni waaw kon am la moo gën a gaaw josaaka yow sang bi bur yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndam ngir maam Sëriñ Mbay Lo jazaaka yow sang bi bur yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndam ngir maam Sëriñ Mbay Lo jazaaka yow sang bi bur yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndam ngir maam Sëriñ Mbay Lo innamal a'malu binniyati wa niyati tabaruk bisadati alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq wa la yamutu abada wa huwa rahimu li subhi khada wa afdalu salatu wa salami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salatu wa salami ala nabi mustafa humami innamal a'malu binniyati wa niyati tabaruk bisadati alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq wa la yamutu abada wa huwa rahimu li subhi khada wa afdalu salatu wa salami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salatu wa salami ala nabi mustafa humami innamal a'malu binniyati wa niyati tabaruk bisadati alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq wa la yamutu abada wa huwa rahimu li subhi khada wa afdalu salatu wa salami ala nabi mustafa al-humam wa afdalu salatu wa salami ala nabi mustafa al-humami innamal a'malu binniyati wa niyati tabaruk bisadati alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq alhamdulillah khadimul baqi fil aradina sabhi wa tibaq wa la yamutu abada wa huwa rahimu li subhi khada
وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام إنما الأعمال بالنية ونيتي التبرك بساداتي الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصفح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصفح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصفح والطباق لا يموت أبدا وهو رحيم لشفئه خدا وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام إنما الأعمال بالنية ونيتي التبرك بساداتي الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصفح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصفح والطباق الحمد لله خديم الباخي في الأراضين الصفح والطباق لا يموت أبدا وهو رحيم لشفئه خدا وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام وأفضل الصلاة والسلام على نبي المصطفى الهمام إنما الأعمال بالنية ومن يخاف من لجج النيران فليركب السفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب السفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب السفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب